aleykum salaam salaamaaleykum. ana meew mi. Gaynde non xool billaay nag meew bi sonal na ma. ana meew mu ngi fuur wala. wóor na yàlla dëkk bi mënu maa tourné si du ma dégg meew. Gaynde borom altine alors sa gars yi may ñu leen dara de gars yi nee nañ daal ñëwal noo jàngatee li nga fi jot a dégg. waaw non gis nga débat contradictoire faaw mooy am. mën na ñàkk waaw. dafa gars yi yaatal seen tënk seulement nag na gars yi objectif. comprendre parce que bu ñu xoolee démarche Ousmane Sonko Diomaye sax wax na ko récemment ci conférence de presse am bi il faut ñuy nangu contradiction bi te ñi indi tamit critique yeeg yooyu nañuy jéem a objectif indi sax loo xamante ne bi dafay concret. li koy wone rek li koy illustrer mooy lancement solution. livre solution. dañoo sélecté ay borom xam-xam ay journalistes teg leen. ñuy laaj muy tontu. mais dama bëgg ñëw ci. hôtel Azalaï xaw ma. mais dafa mel ni dégguñu président lu mu wax. dafa ni bi ñu génnee kaso. ñu dem ci élection dañuy jël hôtel bi comme QG. mënut a ñàkk lu mënutoon a ñàkk la en plus. exactement léegi nag moo xam. Pastef ñoo jël hôtel bi wala coalition Diomaye. ñoom loolu dañ ko nee na bi ñu gañee du doon bëgg dellu këram. sécurité bi ñoo jël en charge ne ko mënoo dellu sa kër. c'est impossible mënoo dellu sa kër c'est du bon sens ouais. mu toog ba benn moment ñu ne ko hôtel tel mën nga fa dem firi la. mi ne na gaaw mu ne waaw mu ne firi bi daanuwul sax mu jël ay bagaasam dem. président li mu wax dafa leer te dégg nañ ko bu baax. léegi nag ñan ñoo fay. ñooñu noonu ko wax loolu. altine nañu laaj ñooñu preuve yi. lundi nga leeral ko jaajëf. waaw xala seeti benn daanaka gaaw waaw xam naa sa kii gis nga haute trahison bi. nañu wax ci 4P. ñi France di ko fay Sénégal di ko fay. loolu moom dafa war a jeex gouvernement du Sénégal. ñu wax ñu est-ce que Macky Sall ñu ngi ko fay oui ou non foofu mooy haute trahison bi. salaamaaleykum merci beaucoup kooku mooy gaynde buy naan meew xaar leen ko altine minuit ba 2 heures du matin dina nekk lu am solo rajo Sunu Afrique def ñu rek loolu bëgg nañ ci xol bi gars yi jàmm fu jàmm neewul dara amu fa li ci kanam raw li gët ñun nag ñu ci diaspora bi ñoo moom way bi Omar Pandi way ngir yàlla yonent bi gouvernement bi ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel diaspora bi ngeen bàyyi xel diaspora bi lépp lu ñuy metti bu leen ci dox lépp lu ñuy neex dox leen ci ndax xam ngeen na diaspora bi liggéey nañ lu bëre bëri pour ngeen toog fi ngeen toog tey bëgg leen ci xol bi